Bienvenue sur la chaîne YouTube Belel TV dal leen ak jàmm ci seen chaîne YouTube Belel TV di chaîne bi jug ngir l'islam ak liggéeyal Serigne Touba Khadim Rassoul daw leen gaaw abonné te partagé ndax nag chaîne bi njëriñ rek la dañ kumpa jeex na ak Belel TV di chaîne bi jug ngir liggéeyal Serigne Touba Khadim Rassoul. asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ñu ngi leen di siyaare bu baax a baax di siyaare mbooleem képp koo xamante ni soppeeb Serigne Djily Abdou Khadir Samb nga ñu ngi lay ñaanal bu baax a baax tey nag ñoo ñëwoon ci daara ji nga xamante ni muy suñu daara muy daaraay Serigne Djily Abdou Khadir Samb andi fi liggéey boo xamante ni ci ndigal Serigne Djily lañ ko àndalan ba yàlla yëg si fii nu toll nii ñu ngi ànd ak soxna Aïssa Joxaane mi nga xamante ni moo jiite soxna yi jëwriñu soxna yi man Abdou Lahad Joxaane ma jiite kuréelu soppe yi ci ndigalu Serigne Djily kon ñu ngi ñaanal mbokk yëpp rek di wax Serigne Djily comme ni ma ko waxaan rek soppe yi ñi feeñu gu moo ëpp ñi feeñ jokk ci soppe yi ci numéro bi nga xam ne moom ngeen jàkkaar lool muy sama numéro mu nekk 77 986 41 78 bu ngeen ci wootee ni nga jot Baye Lahad Joxaane ñi nga xamante ni moo jiite kuréelu soppe yi nag masha Allah liggéey na liggéey ba am solo ñu ànd koog Serigne Djily ak soppi yi ak mbokki Serigne Djily nekk ci biir ñu nekk ay suñu mag yu baax yoo xamante ni incha allahu rabbi bu ñu demee ba ci groupe ba ñoom ñëpp daan ci dikk waaye tey jii yàlla li ñu fi dikkee woon mooy dañoo ñëwoon doon mottali suñu yéene ci liggéey bi nga xamante ni ñoo ko ànd ak soppi yëpp rek liggéey bi yëpp nag bi ñu ko totaalee ñu ngi tolloog ci 940 000 yi nag soppi yi ñoo ko dajale te di ko xeeb trop di ñaan nag. ci barke Alxuraanu Karim ci barke Serigne Touba Khadim Rassoul nañ ko waxee woon ci commencement ba rek ndax yaakaar naa ne suma juumul bii mooy sunu ñeenteel boo xamante ni ngi koy jébbale Serigne Djily te commencement bi sawante métti woon trop waaye ginnaaw yàlla bu nekk si fii ñaanu Serigne Djily la ak encouragement yi ak mbokk yi nga xamante ni ñoo na ci jàppale ndax bu ma juumul 2021 lañ ko tàmbalee woon bii mooy juróomi jotaay ba gis nga kon mi ngi noonu ndax sëñ Cheikh Soumane rek mi ngi may fàttaliwaat ak ñu ko njëkk a taxal ñu ngi andi woon 15000 mu néewoon doole trop waaye ginnaaw bu nekk si fii lépp nag Serigne Djily la ndax Serigne Djily dafa neex a liggéeyal ndax koo ne soppe Serigne Djily da nga la masha Allah am nga ku baax ku yaru ku bëgg alxuraan te loolu nag tiitar la ak sag la ci ñun te loolu moo ñu andi fii nga xam ne fi lañ yegg si nga xam ne nii comme ni nga ko waxee nag ndax doo nekk ci itte ta jamono ji dafa xaw a xat jamono xat gum xat sax ma waral man jëwriñ soxna Aïssa Joxaane ak Baye Lahad Joxaane teewal fi jëwriñ ñëpp ndax amuñu ñëpp ñu bëgg na ñëw waaye dimanche bi programme yi moo bari ba man nii sax maa ngi ci programme waaye programme bi dafa gën a nekk farata muy alxuraan ak soppe yi kon nag Serigne Djily lii soppi yi ñoo la ko jox te di ko xeeb trop mu nekk 940 000 xeeb nañ ko trop barke Serigne Touba Khadim Rassoul kon nag soppi yi seen addee yëg si na ñu ngi leen di soññiwaat ñu jaajuwaat rek te xam ne lii ni nga ko waxee rek yàlla na dem ba nekk ay 1 milliard ñu koy jébbale Serigne Djily ci barke Serigne Touba incha allah bu ñëwaat nag ci groupe bi sant ñëpp ndax li si ëpp sama turanda daa wax naan ku def naa fu la joo xam ne ku ma defal lu baax ma wax la ko ñi ma defal lu baax nag incha allah rabbi dañ ci dikk ci groupe bi sant leen ñëpp bismillah Serigne Djily. asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu bokki jullit yi bokki taalibe yëpp ñu ngi leen di nuyu di leen ziar di jiital ci nuyu yi Serigne Abdou Lahad Joxaane bi nga xamante ni moom moo jiite soppe yi doon ko xamante ni ko am passeef la ngeen dégg kàddu yi nga xamante ni moom la wax waaye di nuyu Serigne soxna Aïssa Joxaane macha allah nga xamante ni moom moo jiite jigéen ñi. waaye noonu dañuy nuyoo sax yàlla def na ci jataay bi sëñ Modou Baara li nga xamante ni moom moo joxe woon matelas yi joxe tamit li nga xamante ni moo joxe woon li nga xamante ni mooy drap yi 60 drap yi moo nekk nii waaw joxe woon tam 140 000 nga xamante ni loolu jënd njëgu fukk matelas la waaye lu jiitu loolu sax napp yi xale yi doon toog ba ci bii nekk sama néeg nii moom ci la bokk moom moo ko joxe woon nga xamante ni gis nga ñuy def lii rek yàlla gis mu daal di xaw a mat ba mu ñëw kon loolu di wane rek lu suñ borom nangu la léegi nag di am rek leeral buñ ci leeral leen xamal ni daara ji dafa doon daara joo xamante ni dañ fiy jàng di fi fay waaye nag fay boobu nag doon loo xamante ni ci jamono yi ak inscription yëpp dafa doon loo xamante ne daara yi ci boppam attanu ko ni mu ko bëggee nga xam ne bu fekkonte ne woon doon fay normal moom macha allah bu fekkonte ne nekkuloon tam di réfectionné waat dara kon moom it macha allah waaye ñaari ci nekk moo di
dafa dajeeg ñu doon defaraat daara ji di ko yeesalaat nga xamante ne yàlla mi dara umpul sax sëñ Ibrahima mi mooy sama seede bu ëpp 4 millions ci jamono bii def nañ ko ci di karolewaat di peinture di defar daal yu bari kon noonu ñu ko leerale woon léegi nag bi nga xamante ne toll nañ na ci état bu nag defaraat lal yi defaraat li nga xamante ne nii moom mooy matelas yi ak yu demee ni dolliwaat ventilateur yi léegi nag ci lañ def nag am xalaatu def lii bi nga xamante ni soppee nag yëg nañ ko ci njiital sëñ Abdou Lahad ci lañu nag daal di takkatoo nag wax dëgg yàlla daal di nag dajale nag lii nga xamante ne objectif bi sax dañoo xam dañuy def 1 million waaye fii ma waxee yéen 60 000 moom moo ci manqué nga xamante ni kon objectif bi maanaam egg nañ ci daal di wax ni kon suñu kàddu yi moom kàddu yi sant la rek mboolem yi nga xamante ne ñoo ci def ndax dañu wax ni kenn bu yëkkati woon 1000 francs rek jox la ko ci alalam loolu rek amel nga ko cant bu rëy waaye nag ni ngeen mobilisé woo moom gis nañ ko bu baax nga xamante ni am na ci koo xamante ne sa joxe na 200 000 sëñ Modou Baara mi gannaaw dara yi joxe na li nga xamante ni mooy 140 000 am ci ñoo xamante ni 50 000 lañ joxe am ñoo xamante ni 25 000 am ñoo xamante ni 15 000 am ñoo xamante ni 10 000 am ma sax ñoo xamante ni 1500 ba ci 1000 francs kon loolu lépp gis nañ ko bu ñu ko dajalee lépp mi ngi toll ci 400 mi ngi toll ci 940 000 nga xamante ni kon loolu lu bari la te naw nañ ko lool nga xamante ni bu ko defee dañ waxoon ni bu dajee rek dañuy daal di jënd matelas yi nag liñ ci soxla woon lépp mi ngi toll ci 50 matelas bu dee drap yi moom 60 la sëñ Modou Baara faf na joxe ko bu dee ventilo yi ñu ngi ci soxla woon 11 ventilateur bu ko defee lal itam bi ñu koy refee Sénégal ndax lal yi weñ la menuisier métallique bi bu ñu ñëwee ñu ngi ko fay 325 000 nga xamante ni kon loolu mooy li nga xamante ni moom mooy génn ci xaalis yoo xam ne fu ñu ci toll rek moom sëñ Ibrahima bi ñuy réfectionné waat facture yëpp mi ngi jaar ci loxoom kon yooyu yëpp nañ ko dajal léegi nag leen xamal ni nag ñi nga xamante ni ñëpp ñoo ci joxe dinañ jaar ci seen tur kenn ku ne somme bi mu joxe ñu tudd ko nga xamante ni moom kàddu yi moom sëñ Abdou Lahad kàddu yi sant la rek ak ñaan di leen ñaanal dërëm bu ngeen ci def rek yàlla na suñu borom fulal leen ko defal leen ko ay millions yi millions nga xam ne suñu borom dafa waxoon ni masal lazina yunfiquna amwalahum fi sabilillahi ka masali habbatin ambatat 7 sanabila fi kulli sunbilatin 100 habba wallahu yudaa'ifu liman yasha wallahu wasi'un alim dafa wax ni ñi nga xam ne dañoo jël seen alal def ko ci yoonu yàlla nee na bu koy misaal moom suñu borom nee dafa mel ne rek nga jël benn pepp dugub nga faraasu ko nee na bu dugub boobu daal di sax bi mu saxee nag daal di sax nag lu toll ci juróom-ñaari gub mu ne gub bu ne def téeméeri pepp xam nga loolu lu bari la mu ne nag suñu borom nag mu ne loolu doo xam-xamu doomu aadama fa la yam waaye suñu borom nag moom mooy fulal ku ko neex ndax yàlla moom mooy ki yaatu daj fépp waaye tam mooy ki xam lépp wallahu wasi'un alim kon yàlla defal leen ci lu kawe seen jo nga am def ngeen ko fi ngeen ko war a def ndax fi ngeen ko def moo di daara di sant sama mbokk bopp yi nag ko demee ni soxna maam Awa ñu ngi koy sant bu baax soxna Maguette soxna itam soxna Sinna soxna Ndey Uli soxna Ngóone waaye di sant ko demee soxna Adama Faye nekk ba Maroc di sant rek mboolem ñi nga xamante ne wax dëgg yàlla volonté na moom def ci seen alal kon kàddu yi moom yooyu rek la woon di sabtaal sëñ Modou Baara bu baax ndax gis nga ñi ngi tàmbali di wax rek yàlla def mu daal di egg nga xam ne naka jekk moom ñii la mel ak ñun bi doomam mokkale wax nañ ko ba tàyyi nag bu cher moom la yëkkati def ko ci conférence bi nga xam ne ñu nag moom ba tey ji mu doon ko bëgg lu baax kon yàlla ko yàlla fay di sant ñëpp rek nga xamante ne dinañ dellusiwaat ci kàddu yi cant yi kon ku aji ci groupe bi rek def ci ñaqam ñi ngi lay sant bàyyi woon kenn ko demee ne soxna maam Jaara Jaak suñu wóllëre bu yàgg moom it jël na 25 000 def ko ci jamono naqari na lool ku yëkkati 1000 francs def ci rek moom yéen a dëgg moom nga ko defee da ku ne xam ne fi jamono toll lim boobu dem ba toll ci 940 000 kon la wax dëgg yàlla gis nañ ko bu baax a baax kon ñi ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp sëñ Abdou Lahad Joxaane yow moom yow la ñuy jiital ci sant gi di ci teg soxna Aïssatou Joxaane kon ñi ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp di sant na sëñ Ibrahima mii koy jël muy jëwriñ joo xamante ni jàmbaar lool di surveillant général bi wax dëgg yàlla xam ni moom lu ne rek loo xam mi ngi ci daara ji kon ñi ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. sëriñ Jili ñu ngi lay siyaare bu baax te di la ñaanal
daara ji nga xamante ni yaa ngi ko taxawee di ci def xaalis bu bëree bëri ku la fi fekk si rek dafa fekk si alxuraan kon nag ñu ngi lay ñaanal jotaay bi yàlla nañ ko toogee ay yoon di siyaar te suñu jëwriñ ji nga xam ne yàgg nga ko présenté di Serigne Bara sëñ Modou Bara Gueye sëñ Jili wax na ma say yóbbante lu yàgg jikko ji ak melawaan bi ak ni nga nekkee ci daara ji ak ni nga koy jàppale te kenn bëggu ma xam ko sëñ Jili présenté na ma ne ma kooku moom santal ma ko gërëmal ma ko bu baax ndax comme ni nga ko waxee rek alxuraan moo leen boole sëñ Tuubaa moo leen boole jotaay bi tamit yàlla moo la ci boole nga bëgg ko nekkaat ci soppe yi ñun sëñ Jili ku ko bëgg nañ la ndax moom sëñ Tuubaa moo nu boole alxuraan moo nu boole ndax comme ni ma ko waxee saa su nekk rek bi ne dañu ñëw pour ànd ak yow ci liggéey bi dañu dama sëñ boo xam ne ma jox addiya di ngeen ñëwaat nu àndaat ci liggéey bi comme sëñ Modou Bara yàlla yàggal ànd bi kon bu ko defee rek jotaay bi mi ngi bëgg a gudd te ñu kenn ku nekk daam yi tëjoo war a dox yi mu déglu soxna Aïssa Joxaane mi nga xamante ni moom suñu lépp la moom suñu mbokk la waaye mbokk goo gisee rek dafa am ñoo xam ne yàlla moo leen di boole dañu bokk ay bëgg-bëgg soxna Aïssa ko nekk na koo xamante ni macha allah soxna su bëgg lu baax la bëgg lu baax boobu nag moo waral lu ñu bokk ñooy bokk lu baax kon nag soxna Aïssa jotaay bi yaa ngi ko yàgg a toogee te loolu la falee mu nekk jëwriñ soxna mat nga ko kon nag ñu ngi lay déglu bisimilah soxna Aïssa. asalaamaaleykum soppi Serigne Jili sëñ Abdou Khadir nuyu naa leen yéen ñëpp ziyaar leen kontaan rek macha allah kontaan ci daje bi di leen jox yéen ñëpp seen yéeguwaay di siyaar Serigne Jili suñu soppe yal na ko suñu borom dëgëral ko yokk ko barke Seex Xadim ba nun lépp lu ñu yéene ci moom ak daara jeeg alxuraan yal nañ ko yàlla yombala di ci teg Seex Abdou Lahad mi sama rak sama xarit sama lépp lii yëpp moom ma ci dugal lépp moom la moom lu baax lu mu gis rek daf ma koy yéene ba dugal ma ci sant yàlla day sama xarit nag yal nañu yàlla gën a déggale di ñaan ci daara jeeg alxuraan rek yal na lépp ànd ak mbégte ba lépp luñ ci yéene rek yal nañ ko suñu borom yokkal di wax ci kàddu soxna yëpp ñuy sant soxna yi yëpp bépp soppee sëñ Jili bu ne ci kër gi rek soxna yi commencé ko ci soxnaam soxna Sina ëmb na lépp rek ñu ngi sant ñëpp di leen gërëm macha allah ñu gën a góorgóorlu gën a takkuwaat rek xam ne xale yi suñuy doom lañu ñu gën cee jàpp ci barke alxuraanu karim macha allah kontaan nañ trop jërëjëf sëñ Modou Bara yow sant nañ la xamante woon nañ bu yàgg sax taxaw ma ne kii na fii billaahi yal na yàlla barkeeral jërë ngeen jëf kontaan nañu yal na yàlla barkeeral yàlla eggale suñu yéene jërëjëf Samb kontaan nañu. Jili comme ni nga ko waxee rek si Ibrahima Faye mi moom depuis ba nga ma booleeg moom rëccu la mu doon boole ndax daara ji mi ngi yokk seen xam-xam mi ngi yokk seen àlliwa loolu sax moo waral moom waxtaan dama ko jël di ko transfert ci groupe Ndiaye bi mooy groupe famille bi wax émission bi dama ko fay jàlle fa waaye mbokk yi dañ ciy commentaire ndax waaw waxtaan dafa am solo moo tax waxtaan bi moom dana ñaan yàlla yokk sa xam-xam yàlla bàyyi la seen Jili nga xam dana fekk ngeen di liggéey yaag sëñ Sam Kan ak mboolem soxna si nekk ci biir daara ji rawatina nag si yaay daara ji ni ma koy waxee muy soxna si naa Caam nga xam ne moom day suñu mbokkum deret waaye mu téyelu sëñ Jili ànd ak moom si liggéey bi ñu ngi koy siyaare bu baax di ko ñaanal ak mboolem soxna yoo xamante ni soxna si moo leen fi nekkal kon bu ko fee kàddu gi dañ koy jébbal ki nga xamante ni kenn la ci sëñ Jili sëñ Ibrahima Faye borom xam-xam bu rafet bu set bi mook sëñ Sam Kan sëñ Ibrahima bisimilah. di rafet loolu liggéey bi ndax wax dëgg yàlla comme daara ji comme ni ngeen ko gisee day barab boo xam ne luwaas bi dafa seer lool wala dund geeg ravitaillement beeg yooyu seer lool kon bu ñu amee yeneen opportunité yoo xam ne dañuy jàppale ci daara ji loolu dañ ciy sant yàlla di leen ci sant bu baax a baax kon comme ni ko sëñ Jili waxee rek mboolem ñi ciy dugal seen addee tàmbale ko ci ñaari téeméer ba fu ci waaye mën a yem rek gis nañ ko te réew na lool ci suñu xol te ñoo ngi leen ci sant bu baax te di leen seeral ne ci toolub alxuraan lañ leen ko dugalal nga xam ne lu ci waaye def moom boo demee ba dugg ci sa biir bàmmeel it loolu continué moom di la fekk si foofee ci sa biir bàmmeel kon ku def ci alxuraan def nga fa gënal suñu borom ndax xayrukum man ta'allama alxuraan wa 'allama ñu gënal suñu borom mooy ñuy jàngal alxuraan di ko jàngale ahlul xuraan hum ahlullahi wa xaasatuhu waaw ñooñu alxuraan ñoo di ñooñu yàlla kon ku leen di defal rek yaa ngi defal yàlla fa ko gënal te di jënd ay matelas yoo xam ne xale yi jàng alxuraan ci lañu dalloo loolu yiwu rëy la kon sant nañ bu baax a baax di rafetlu lool taxawaay bi rëy na lool macha allah yàlla gën a yokku nag dañuy dem ba am ay partenaires ci daara ji am ay partenaires yoo xam ne ñi dañuy yoral luyaas kër gi dem ba am sax suñu barab bopp boo xam ne duñ ci fay ab luyaas waaw am ay partenaires yoo xam ne ceeb yeeg diwlin yeeg yëpp ñu dem ba am ñu ngi ko yoral ñu mën di saytu daara ji nañ ko war a saytoo yàlla ñu suñu borom may tawfeex it ba parents d'élèves yi nga xam ne ñoo fi indi seen i tout tànk duñ ci gis dara lu leen di naqari waaw suñu borom defal leen ci lu kawe seen njort di santaar bu baax seen Jili di ko ñaanal moom mébét bi mu am ci daara ji ak yéene ji suñu borom may ko ci lu kawe njort di sant soppe yëpp di leen wax ne bëgg nañ bu baax a baax suñu xool sedd na buy ci yéen yàlla dëgëral leen te yokk leen bu baax a baax
seen wërsëg gën a yaatu ngeen mën a gën a def ci toolub alxuraan. salaamaaleykum wa rahmatullah. waaw kay mbokki soppe yi ñu ngi leen di siyaare bu baax tey nag mu fekk fii suñu jëwri nga xam ne moom dafa bokk ci soppe yi waaye bokk ci ñuy doxal liggéey bi ndax comme ni ko seen jiile waxee rek moom daara ji dafa andi fi ay njabootam waaye teewul day taxawu daara ji da ko waral mooy alxuraan ak Serigne Touba ak bëgg seen jiile kon seen Mamadou Lamine Bara Gaye ñu ngi lay ñaanal loo fi def ren bu déwénee yàlla nga def lu ko ëpp yàlla na la yàlla ful yàlla na la yàlla yàggal ndax man dama naan ki ma ñëwee ci àdduna mooy ko ñu ngi lay ñaanal rek yàlla na la yàlla boole ci milliardaires Serigne Touba yi xam ne seen alxuraan seen yéene dañ koy def ci alxuraan kon bisimilah si Mamadou Lamine Bara. waaw asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. maa ngi siyaare ñëpp di siyaare soppe yi nga xamante bi maanaam ñoom ñoo def liggéey bi tey jëme ko ci daara yi sëñ Jili ñoom di ak kontaan bu baax daal di wax ne daara moom lépp loo xam ne su waaye nit def na ko ci rek maanaam def la boo xamante bii ne lépp loo def ci àdduna maanaam nga ko def ko ci daara wala ci jumaa dafa gën lépp surtout ma daara kon nag ñi nga am soññ ci ñëpp rek képp koo xam ne sopp la sëñ Jili nga daal lii nga xam ne dégg naa sa wax nga ne année bi mooy juróomi at ci ñu ko indi maa ngi ñaan ci barke borom Tuubaa bu déwénee lépp lu ñu fi indi yàlla na fi jaadi lu ëpp la ci barke Seelu Xadim maa ngi koy ñaan ñëpp yàlla ti maa ngi sant bu baax tamit sëñ Jili ndax nit moom boo gisee rek jëmmam ji rek da nga xam ne am na lu bari lu nekk ci moom man nag lépp loo xamante bi def naa ko ci daara ji dem xeeb naa ko lool barke Seelu Xadim lépp loo xamante ne bii tey def naa ko ci daara ji billaay wallaay xeeb naa ko te maa ngi ñaan yàlla sama doom nekk fi ak sama doom ñàkk fi nekkit moom jàpp naa ko te bu neexee yàlla dugg suuf moom may tax a tàqale ko ak moom te yàlla na yeex barke boobu Tuubaa maa ngi siyaare ñëpp nag di nuyu ñëpp di ñaan yàlla ñu fekk ay at ci barke boobu Tuubaa jërë ngeen jëf jërë damaa mu xaw a mën a wax nag même jërë ngeen jëf jërë nga sëñ ji jërëjëf waay kon gis ngeen ne soppe yi tey lii la leen jëlsi la woon ci liggéey bi nga xamante ni soppe yi ñoo ko àndan mu nekk liggéey boo xamante ni andi nañ fi adde joo xamante ni macha allah ñu ngi ñaanal soppe yëpp rek di wax ñi tamit ñi seetaan vidéo bi dañu bokk ci liggéey bi ndax liggéey bi kat comme ni ñu koy waxee rek lépp dërëm bu waa joxe dinañ ko dajale ba mat sëkk nu andiwaat ko fii ci daara ji waaye nag duñ wax ba yeggal taw boo ñu sant nu kenn koo xamante ni jàmbaar la ci liggéey bi muy sëñ Cheikh Soumané nga xamante ni mboolem dërëm boo xamante ni tàbbal nañ ko rek ci loxoom la ko yàlla jaarale ndax moom may dajale adde ji ba mat mu def ko ci jaaralukaay bu gaaw googu muy Wave wala Orange Money yónnee nu ko mu nekk koo xamante ni ku jub la ku dëggu la ndax lu toll nag juróomi at ci ren ñu ngi koy liggéey te ñaanal mosuloo gisee loolu li ko waral mooy jub ak dëggam sëñ Cheikh Soumané ñu ngi lay dara sa cant bu baax a baax a baax sëñ jiite ñu ngi lay sant bu baax a baax a baax. bu defee sëñ Cheikh Soumané maa ngi lay sant bu baax taxawaay bi rafet na lool bu ko defee di la ñaanal suñ borom li nga bëgg yëpp mu defal la ko nga xam ni lii lu jafe la ndax mbirum alal dafa doy waar jamono toll foo xamante ni moom wóor dafa jafe waaye yow ku wóor nga xamante ne yemoo sax di ko dajale waaye ngay jël sa alal tam bi ci def loolu gis nañ ko bu baax di la ñaanal rek suñ borom defal la li nga bëgg yëpp ba mu kawe sa njort kon ñi ngi del di sant ñëpp rek di gërëm ñëpp sëñ Abdou Lahad sëñ soxna Aïchatou ak ñëpp rek nga xam bàyyiwuñ kenn di leen joxaat diggaa daje ba yeneen i jamono kullu aamin wa antum bi alfi xayr wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. aleykum wa rahmatullah mbokki soppe yi ñu ngi leen di siyaare bu baax a baax comme ni leen ko waxoon rek tey dañoo ñëwoon andi adde joo xamante ni ñu ngi jëm si woon ci daara ji nga xam ne mooy daara Sëñ Jili Abdou Khadir di Minanu Baaxal Xaddim soppe yi nag macha allah soppe Sëñ Jili Abdou Khadir yëpp dajale adde ju bari joo xamante ni xeeb nañ ko trop mu nekk 940 000 ñu ñëw di ko feeñal suñu yéene ci daara bi nga xam ne Sëñ Jili daf na koo féetaleel ndax ñu ko doon sopp yi ba ñu commencé 2021 dañ noonu dañuy dajale addi di ko jox Sëñ Jili waaye Sëñ Jili dañ lu ma jox dama koy delluwaat ci alxuraan loolu moom moo waral lu ñëwaat addi ji delluwaat ko ci Sëñ Jili tamit di ko delluwaat ci alxuraan ndax xam nga ne internat dafa metti li tax mu metti mooy ñu war a jàppale alxuraan volonté yi nga xamante ni moo mel ni ñun ak soppe Sëñ Jili ñooy jàppale alxuraan te lu waay di def nag lu waay di jàppale lu waay di def ko ci alxuraan moo gën ndax ki ren koo ko def kon nag soxna si naa ñu ngi lay siyaare bu baax a baax a baax di la ñaanal nag comme ni nga ko waxee saa su nekk rek yow yaay ndey daara ji ndax ni ma ko waxee rek foo déggee borom kër bu baax soxna su baax moo fa nekk di ko jàppale waaye gis nañ sa coono ak sa yitte sa kay sa ngont yëpp mooy daara ji kon nag ñu ngi lay siyaare bu baax tey nag dañ fi ñëw ànd ak sunu mag sunu xarit soxna ay si joxaane mi nga xam ne mooy jëwriñu soxna yi tey ñu fekk fi soxna Sina bisimilah kon na nga présenté wu ndax li Olof Njaay di wax rek
asalaamaaleykum wa rahmatullah. waaw ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax yéen kuréelu soppe yi di leen ñaanal bu baax a baax a baax di leen ziar bu baax di ziar seen njaboot itam di kat rafetlu nag wax dëgg yàlla teewaay bi ci niñ leen kii ak di leen jéggalu aussi ak coono yi ngeen di daj pour seen jiili di leen wax rek ni daara ji moom daara Minanul Baaxil Xadim daara Hilmi wa Tarbiya comme ni ko sëñ Abdou Lahad waxee amul benn partenaire pour parents d'élèves bi te jamono dafa métti waaw donc kon yéen bu ngeen di dox ay jéego pour jàppale daara bi kon dañ leen di ñaanal bu baax a baax suñ borom kàttanal leen te lépp li ngeen ci def suñ borom fay leen ko mu xawe njort barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak Cheikhul Khadim di kontaan aussi si teewaay bi ak tamit wax dëgg yàlla bu leen neexoon tamit ngeen kii leneen waaye comme yéen a ngi dëgmal suñ biir dëgmal daara ji ñu leen di ñaanal alxuraan fayal leen boppam dëgg yàlla ci tànk yi ngeen jógee seen kër ba fii tamit suñu borom bindal leen ko ay yiw ak leen di delloo siwaat yëpp te lépp lu ngeen ci ñàkk rek yàlla na leen ko suñu borom fulal toog aussi da yéen seen njaboot di leen teral tamit ñu leen koy ñaanal bu baax a baax di kontaan loolu nag contentement boo xam am na fu mu tàmbale waaye am na fu mu yem te bi ngeen jàppee ba tey bàyyiwoo leen ba léegi tamit yéen a ngi ci lu daara ji sumb ngeen ànd ko ak moom bu bis bu daara ji xewle aussi yéen a ciy jiitu yéen a ciy mën kon dañ leen di ñaanal yàlla kattanal leen bu baax a baax a baax ñu àndandoo liggéey bi te ki ñu koy liggéey aussi mu nangu ko waaw kontaan nañ bu baax a baax nag. bàyyigul la dund ko benn question ba xam ne benn amal bett la ndax daara ku ko wax ay dénk ñenkeel waaw waaw rawatina fii nga xam ne fi la nekk nga xamante ni weer bu dee seen ji ñu ngi fay 1 million 600 moom kay tubaarkàlla bokku ak fere yi nga xamante ni moom lañ fi nekk ndax wala ñu fekk parents yi gisee léegi nag mu bëgg wax mbokk yi nga xamante ni ñoo ko wax saa su nekk li mu yor alxuraan la ci wàllu ñu ñëw jàppale daara Minanul Baaxil Xadim ndax suñu jiidikat wéet na ci torop mu taxaw tàllal loxoom di yalwaan wallaahi ñun ñi nga xam ne ñu ñoo ci nekk kas néew li mu tax ñu koy jàppale mooy balance ak bëgg alxuraan ak bëgg seen jiidi moo waroon boo leen tur sopp yëpp lu dajale seen xaalis ba toll 940 000 ñu jébbal ko seen jiidi seen jiidi da koy bëlaat ci biir daara ji ndax daara dafa manqué ay matelas ak ay ventilo te daara dafa nekk loo xamante ni ñu askan wi war a jàppale kon soxna si naa daara ji daal bëgg nañ ba moom mbokk julli neex di yore seetaan lan di leen da leen yalwaan di leen dagal ñu jàppale seen jiidi ndax seen jiidi kat sutura lay joxe ak bëgg alquran wallaahi nekk na ci moom trop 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 kon nag ñu ngi jàkkaarloo ko soxna si nga xamante ni moom mooy loxo liggéeyu seen jiidi waaw di loolu moom sëñ kii dañ koy dëggal bu baax sëñ Abdou Lahad parce que xam nga ko fu location moom métti na trop parce que 1 million 600 la ñuy fay borom kër gi dafa am délai boo xamante ne moom la ñu war a fay itam xamul parent fay na xamul parent fayul moom bu lu mu xam rek mooy su weer bi dee dañ ko war a fay personnel bi fii aussi ñu ngi woon ci 37 mais léegi dem na ba 40 personnes yoo xamante ne sëñ bi du leen yoreel dara parce que moom bañ na ko ba bu parents yi fayu la lu muy njëkk a def mooy mu lijjanti parent kii maanaam ñi nga xam ne dañoo bàyyi seen ay njaboot ñoo toogal ko ci daara ji kon ñoom moom mus kenn ak lu mu métti métti kenn musu cee yoreel sa ngir musu cee yoreel kenn ñaar dërëm musu cee yoreel amul fay aussi di desal kenn ñëpp dañ leen di fay ba mu mat te dañ leen di fay à temps loolu li ci des aussi mooy ku ne xam ne jamono mu méttee denrée yi cher na mais chaque mois bi di ñëw mooy gën a cher mois bi weesu loolu moom ku ne yaa ngi koy dund sa kër kon daara ji aussi dafay raw te ndongo yi ñu amee aussi tamit nekkul loo xamante ni da nga leen di jox du n'importe quoi dañ leen di toggal togg yu baax dañ leen ko boo leen toggalee sa lu nekkul duñ ko lekk waaw parce que ay xale la ñu mais aussi tam am na rythme boo xamante ni moom lañ leen tàmmal du coup moom lañ fi ne nii xale dinañ leen defaral ndékki li ñuy togg ci kër yëpp dañ koy togg fii ci daara bi booleeg loolu aussi ngoon tam dañ leen di defaral ay njoganal yoo xamante ni wala comme biscuit yi ñu fexe ngoon gi daal ndax diggante reer ak añ ak reer dafa xaar dafa sore xale mënu ko xaar donc faa mu am ci diggante bi loo xam ne dañ koy defaral xale yi toggal leen reer aussi waaw bu daara yi aussi bu ko sëñ bi mënoon weer bu jot day rey nag teg ñu kiyal xale yi mais fii du leen jënd jëm ñu doy bàyyi si fii donc faa mu am ci diggante bi loo xam ne dañ koy defaral xale yi toggal leen reer aussi waaw bu daara yi aussi bu ko sëñ bi mënoon weer bu jot day rey nag teg ñu kiyal xale yi mais fii du leen jënd jëm ñu doy bàyyi si fii dinañ aussi tamit xëy na ndawal bu doy tamit ndax daara la aussi xëy na amaguñ ko waaye yéen daara gi egg na foofu waaw dinañ ñaan daal képp koo xamante ni mën ngaa jàpp ci daara ji nga xam defaloo ko seen jiili alxuraan nga koy defal ñu ngi lay woo képp koo xamante ni aussi yaa ngi jeex lu baax def ko ñu ngi lay woo si daara Minanul Baaxil Xadim nga andi sa ñàkk loo xamante ni demul ci seen jiil waaye ci alxuraan lay dem ci ndongo yi lay dem waaw lii ñuy wax ni aussi wax dëgg yàlla réalité la
daara ji matelas yi xale yi dañ koy xotti di teg xale yi aussi drap yi dañuy xotti di teg lépp loo xamante ni ñun bañ nañ ko ba lii di électricien lii di menuisier lii di plombier personnel daara ji lañ bokk ndax amul benn semaine booy dox te taw woowoo leen ñoom ci tey ci suba rek def électricien bi ndax xale mooy def loolu donc xale moom day loolu la baaxoo voilà donc yàq yeeg yooyu yëpp dañ koy def ñuy réparé loolu aussi c'est normal parce que kiiwu xale yi la voilà donc ñu ngi leen di woo daal di leen wax ni liggéey bi nañ ko àndandoo bokk ko te lépp luñ ci am rek yàlla nañ ko bokk ñu lépp ci barke Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñu ngi leen di sant nag bu baax a baax di teewaay wax dëgg yàlla waa kay jërëjëf soxna Sina Thiam ñi nga xam ne comme ni ma ko waxee woon rek moom moo nekk secrétaire bi mooy surveillant daara bi bépp élève boo xamante ni ñëw na fi rek ci loxoom lañ koy teg mu boole ko ki koy jàngal moom comme ni ma ko waxee rek foo déggee góor yàlla bu baax am na soxna su baax su koy jàppale kon ñu ngi koy siyaar di siyaare soxna Aysu Jiil yëpp rek comme ni ma ko waxee saa su nekk siyaar bi dañ koy teg ci loxoom bu jàllale ko kon soxna Aysu mu mel ni tey yow dañ lay bàyyi nga sonn sa mbokki soxna yi nga xamante ni ñoo bokk ci sopp yi ak ñeneen ñi nga xam ne am nañ bëgg bokkaat ci sopp yi te soxna yi nag macha allah dañ leen di beral loxo ndax ni koy Aliou Sall di waxee soxna yi dama am yéene ci alxuraan dama diine ju ñu woote soxna yi ñoo ci ëpp lu ñu joxe ba ci suñu liggéey bi sax li ci ëpp soxna yi ñoo ko joxe loolu nag jël la boo xam ne yàlla mu leen ko jox la ndax soxna mooy yaay mooy jaboote ku nekk kon nag soxna Aysu yow mi nga xam ne yaay jëwriñu soxna yi waaw loolu mën a yokk ci soxna yi nga xam ne ñoom nga seetal groupe WhatsApp bi muy groupe soppe yi yow tamit nga nekk ci koo xamante ni macha allah ku bëgg lu baax la waaye ku jàppale sëñ Jili la bisimilah soxna Aysu waa Cheikh Abdoulaye doole sant yàlla rek julli ci Seydina Muhammad sang-sang di ñaanal soxna yépp rek jàmbaar lañu macha allah lépp luñ ci def yàlla na ko suñu borom yokkal di ñaanal rek ñu ñaaxaar rek takkuwaat gën a jàppale suñu doom yi ci barke alquranu karim man loolu laay ñaanal ku bëgg a bokk ci ndimbal li ak ku bëgg a kii rek soo ñu defee signe rek bu soobee yàlla di nga ñëw loolu la ñuy ñaan yàlla ñu gën a takkuwaat rek gën a góorgóorlu ku def rek sa bopp boo ko defal ak sa njaboot ci barke alquranu karim ñoo ngi sant sëñ Jili sant bu baax a baax jërë ngeen jëf kontaan nañ lool yal na yàlla eggale jërëjëf soxna Aysu Joxaane ñu ngi sant soxna yëpp nag waaye tamit di sant njabootu sëñ Jili nga xamante ne ay mag yi boppam lan di ko jàppale ci liggéey bi ku mel ni soxna Maam Awa Sàmm ak soxna Maguette Sàmm ñooñu nga xamante ni ñoom bu ñu waxtaan ak ñoom dañu mel doom ju ñu jub ndax ñu bëgg sëñ Jili moom ma bëggee soxna am soxna Fat Sàmm ak mbokkam yëpp rek ak soxnaam yëpp rek ñu ngi leen di siyaare bu baax waaye di siyaare tamit jëwriñ say Cheikh Soumane nga xam ne ci liggéey bu rëy bi masha Allah kon ni ñu ko waxee rek insha Allah dañ ci dikkaat ak ñëpp rek ndax visite dana fekk visite kon waa Belal TV bi lañ leen jël si loon fii ci daara yu internat Minanul Baaxil Xaddim أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ألف لام ميم ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم يؤمنون والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة يوقنون أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون إن الذين كفروا سواء عليهم أنذرتهم أم لم تنذرهم لا يؤمنون ختم الله على قلوبهم وعلى سمعهم وعلى أبصارهم غشاوة ولهم عذاب عظيم
sadaqallahul azim. macha allah kon ngeen jàkkaarlool mi ngi tudd sëñ Ahmadou Samb bokk ci daara yi Minanu Baaxil Xadim waaye di doom ci sëñ Jili Abdou Khadir Samb mi nga xamante ne mooy taxawee daara ji macha allah kon ñu ngi koy siyaare bu baax a baax kon incha allah rabbi mbokk yi topp leen ba ci kanam jërëjëf comme ni leen ko waxoon rek ñu ngi fii ci internat Minanu Baaxil Xadim bu sëriñ Jili Abdou Khadir Samb sunu xarit sunu soppe ñu ñëw fi nag visite macha allah ci daara ji waaye nu andi woon fi nag adde yoo xamante ni soppe yi ñoo ko dajale nga gis ne élèves yi ñi nga xamante ñooy góor yàlla yi seen appartement moo nekk fii ndax sëñ Jili dafa séparé appartement góor yàlla ak soxna yi bokkunu tey nag ñi ngi jàkkaarloog benn donga boo xamante ni macha allah moom 1 an la fi def waaye dinañu taj bi bu neex loolu mooy waral ne kon daara ji ñi ngi jàngale ndax macha allah sëñ Jeylaani mi nga xam ne moom la bëgg a jël 1 an la fi am bëggunoo taj bi bëggunoo jàngal njàng mu neex mi nga xam ne moom la bëgg ubbee waaye ñu ngi fi fekk tamit sëriñu daara bi sëñ bi na nga defaay mbaa yaa ngi ci jàmm ñu ngi lay siyaare bu baax a baax moom moo sëñ Ibrahima Faye mi nga xam ne mooy def waxtaan yu am solo yi moom sinuwaay la waaw dinañ ci ñëw incha allah waaye sëñ As mi nga xamante ni sëñ Jeylaani moom lañ bëgg a jël waaye tamit ñi ngi siyaare ñi nga xam ne ñoo fi jàngale ku mel ni sëñ As nu mu tuddati sëñ Ibrahima Faye ak sëñ Sam Kan ñu nekk ay sëriñu daara yoo xam ne sax suñu ñoo fi jàngale di taxaw donga yi sëñ Jeylaani bis naa dama bëgg nga ubbil lu fii ci alxuraan bu la neexee nag fu la neex nag mën ngaa tibbee nga jàng fa macha allah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ضحى والليل إذا سجى ما ودعك ربك وما قلى وللآخرة خير لك من الأولى ولسوف يعطيك ربك فترضى ألم يجدك يتيما فآوى ووجدك ضالا فهدى ووجدك عائلا فأغنى فأما اليتيم فلا تقهر وأما السائل فلا تنهر وأما بنعمة ربك فحدث صدق الله العظيم. macha allah sëñ Jeylaani jàng bi mu jàng Wadduha bi mu jàng moom mooy àdduna ndax Wadduha moom mooy lépp macha allah yal na yàlla def la mag mu am diine mag mu am lislaam yàlla nga ko wàcc ci jàmm delluwaat ci say mbokk di wax ne jàng yàggul te fi mu toll nii yéen as bi ngeen toll ci as jàng ngeen toll di ngeen toll année boo xamante ni xam-xam mënut ko dugal seen bopp ndax bu ngeen tolloo ci wàllu yor seeni parents war a jàngi métier kon fii ngeen war a profité jàngeen te ngeen jàpp ne yéen ñii yéen a war a nekk imaam yi ëllëg société bi yéen a ko war a yor état bii nga xamante ni yéen ñoo fi nekk yéen leen war a yor kon di ngeen a war a jàng alxuraan ba ne ar ba biti ko jàng nasaraan kon ñu ngi leen di encouragé bu baax a baax sëñ Jeylaani macha allah comme ni ma ko waxee saar bi moom Wadduha moom mooy lépp rek kon nag ñu ngi leen di ñaanal bu baax a baax kan moo ci mën a yëkkatiwaat yeneen. Bienvenue sur la chaîne YouTube Belel TV dal leen ak jàmm ci seen chaîne YouTube Belel TV di chaîne bi jug ngir l'islam ak liggéeyal Serigne Touba Khadim Rasoul daw leen gaaw abonné te partagé ndax nag chaîne bi njëriñ rek la dañ kumpa jeex na ak Belel TV di chaîne bi jug ngir liggéeyal Serigne Touba Khadim Rasoul. وبخطي يسير